Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokk ñu ngi leen jaaw ñaan leen jàmm yéen ci Gassa TV ñu ñëw ci nawetaan yi ak lamb ji comme nañ ko diggé woon xana vidéo bi sax xawna def ay fan moy vidéo Moustapha Dieng mi ñu faatoon ci Yëmbal xam ngeen ko moy ASC Natangué ak ASC Farba gannaaw ba ñu footballé pare moom Moustapha Dieng mi ñu faat ko doon jeune mu doon lu doy waar kenn du ko fàtte nga xam ne jàpp nañ ci lu mat juróomi nit wala juróom-benn nit yoo xamante ne si jamono ji ñu wax ak yow mandat dépôt nañ leen waaye président de la république keroog wax na ci nawetaan yi trouble à l'ordre public yi nga ñu ngi koy def ginnaaw nga bu ñu footballee ba pare di jaar ci mbedd yi ñu seen yoon nekkul ñeneen ñi leen di agressé ku ñu fekk nga yor sa portable ñu kii ko ndax ñun ñii loolu mën nañ ci am témoigné ndax nawetaan yàgg naa jeex yow mu sa yoon nekkut. boo duggee ci oto wala dara boo fermé wul vitre bi danañ dugal seen loxo boo wàccee danañ xëccoo yow yu bari man nag accusé wu ma banlieue bi waaye côté Yëmbal googu jàpp Kër Massar lañ ko gën a xamee ba nawetaan yooyu xam ngeen ne amatut jamono jii may wax yow président de la république nag moom neexal na leen xamal leen ne leen daal war ngeen a mën a taxaw maanaam mat li ngeen doon maanaam xam ne sport la ngeen yem ca waaye président mesure yooyu nga jël mesure yooyu dafa oyof nawetaan moom bu fekkente ne yow li nga leen wax respecté wuñ ko nawetaan na génn biir Dakar mu jeex damaa jëlale mu génn biir Dakar waaye bépp dëkk bu mag fii ci Sénégal nañ ko fa génnee ndax gis nañ ne nawetaan yi nekkul ne Dakar donc fa la fitna gi nekk boo demee Thiès ma nga fa Mbour ma nga fa Thiès defe naa ne am na ci côté boo xam ne suspendre na seeni nawetaan maanaam seeni nawetaan jamono ji amatut refus googu la mu fay xew bari na waaye loo xam ne amul luñ njëriñ réew mi la mu waroon nekk mooy koñ ak koñ di football di foo ak ree mu jeex nga xam ne ñaari koñ bu ndee football sax daanaka jërut yenn yi nañu dem ku que le meilleur gagne mu jeex buñ paree àndaat. xam nga ASC Natangué ak ASC Farba moom soriwul kon loolu moo war a jar ñu mën a xool xale bu ndaw bii nekk avenir ñu def ko nii xam nga ne lii ñaaw na ñu bari da nga naan ñi amuñu xol moo tax man toujours damay demande booy yi nga xam ne day dem ca làmb ja ak ñii di dem ca nawetaan bu ëllëgee luñ am ci élément gendarmerie wala police nañ leen wàccee bu ñu yem ca stade ba football bi di xewee wala làmb ja mais yoon yi jaar bu fekkente ne ASC Farba par exemple dafa war a football yi Alsane Djigo GMI yi ak ñii di gendarmerie waa BIP li ñu war a def ba gàntal seeni pexe loolu yomb na Alsane Djigo moom ma nga ca syndicat ba dañuy fexe ba fatt maanaam yoon yi nga xamante ne yoon yi mag yi nga xam ne fa la nit ñi di jaar boo fattee côté syndicat bi fatt tali bu mag nga xam ne si ba ni ngay wiiree police bu Caaroye ba romb cinéma ba jaar tali jàllo ba ni ngay duggee Yëmbal loolu way takk der yi loolu lañ waroon di def maanaam bu ñu yem ca stade ba parce que lay xew ca maanaam stade ba mën nañ faa bañ a def dara mais la ñuy def après lañ koy def waaw nawetaan joo xamante ne ci calendrier normal amu ko yow nawetaan xanaa xamoo dafa waroon a yem ci vacances bu jeexee nawetaan même bu ëggut sax dañ ko war a dagg ndax xale yi mën a dem jàngi mais nga gis xale bu war a xëy dem école wala mu war a dem daara wala mu war a dem ci école arabe ay minuit 1h du matin ay match di am loolu lépp ñu koy nëppal lii doo nga la mën a jur am réew moom balaa muy baax moom da ngay jubbante rek yor saw yat di duma bu yàggee ñu bàyyi booy yi nga xam ne ñu ngi dem ci làmb ji ak ci nawetaan nag képp koo xamante ni si waaye takk deri jàpp nañ la ñu xam ne yow mi amoo benn responsable maanaam maa ngi jum ci wax ji amoo benn responsabilité maanaam ci li ngay def yow li ma bëgg a wax rek mooy yow moom nekk koo responsable seen kër doo fa lenn doo xëy liggéey ci bopp kañ yi ngay toog de waren tey match sa Sénégal li ñu war a def dafa bari maanaam ay koñ yu mel ne ay Farba yooyu ak yeneen koñ yi nga xam day bari jeune lii di police war nañoo mën a jékki-jékki def descente waruñu leen a teg ci camp yi rek
wala bu dara xewee ñu woo leen comme suñu xaalis li ñu ni fay te ñoo yor suñu kaaraange war nañoo di mën a li ñu tuddee nappaate di def patrouille yi di def descente ci koñ yi fu ay jeunes bari ñu gaare fa seenu pick-up wala seenu camion toog wala oto bi ñu teg ko foofu xam nga sénégalais dafa dañ ko la muy njëkk a xalaat mooy xanaa daa am lu xew ci koñ bi waa policier daa am lu ñu seet loolu boobaa ku naroon a def ñaawteef da nga cay dellu ginnaaw waaw gis nga leen ñoom fi ni nii fan yi bu gouvernement bi mesures yi nga xam ne jël na ko bu làmb amee gendarme yeeg policier waa bi nañuy mel foofu ba nga xam ne stade bi duñ fa ñemee def dara waaye après stade bi la ñuy def lu garaaw président daal liñ lay ñaan comme lii foo ko taxoon a jug te nawetaan moom defe naa ne bañ koy wax Dakar ak Mbour ak Thiès faneen booba Dakar màggut Dakar màgg na tey nekk région Thiès nekk région Mbour nekk département Louga nekk région liñ lay ñaan mooy nga génne ko ci dëkk yi mag yi bu munte yem ca dëkk yi kawe sax ñu jëlee ko ci Sénégal nit ñi noppalu ndax nit ñi sonn nañ yàq na njàngum xale yi trouble à l'ordre public yi bari na te yow wax nga ko keroog beneen ba ñu ñëw ci làmb ji gis nañ fan yi ñaari mbër yi nga xamante ne si jàpp nañ ne ñaari mbër yi gën a siiw lañ ci Sénégal muy Balla Gaye ak Modou Lo seeni wax dégg nañ ko te lépp lu ko indi mooy coowal ke ñu wax Ama Baldé ak Franc gis nañ ko nee nañ Ama Baldé dafa am moom jël sànni ko kee xëpp ko ndox dóorante ba tàmbali léegi li taxoon signature ci stade ñu jëlee ko fa maanaam ñu bàyyi comme ñaari mbër yu mag bu ñu waree bëri bu fekkente ne dafa am combat bu taxaw te ñooñu siiw nañ dañuy ñëw signature ci digg géew bi laataa ñuy siffler grand combat bi léegi CNG arrêté woon loolu ba mu yàgg léegi delloosiwaat nañ ko gis ngeen Ama ak Franc lañ def keroog lu ñaaw la ab dóorante loo xam ne ñoom ñoo ko bokk sport kese la Sénégal gii yéen a ko bokk bu lam ji jeexee kenn ku ne day doxi ay soxlaam waaw kenn ku ne day doxi ay soxlaam nga xam ne si keroog dimanche rek wala bu dul keroog dimanche di keroog samedi Modou Lo mi am na làmb ju mu demoon joo xam ne dañ ko xaw ma dañ ko tuddee woon xaw ma dañ ko paree na la woon ba mu fa demee fekk combat boobu dañ faa tegoon loolu sax du combat mbappat la woon maanaam du bëree kii du bëree dóor maanaam bëri simple la woon maanaam 10 millions lañ tegoon booba ki nga xamante ne si daan nañ ko lu mu def ba mu xëyee di wër adversaire am yor jaasi ne da koy kii di ko dàqee ab jaasi ak yéen information yëpp yéen Sénégal parfois du ngeen ciy bàyyi xel mais man li ma gis te xam ko mooy ndaw yii nii di dof-doflu nga xam ne te si benn responsabilité amuñu ko kenn nekku ci responsable ku ci sa baay jàngaloo wala sa yaay jàngaloo la nga bañ wala nga boole di jàng ak di agressé wala di jàng ak di sàcc maanaam tàmb loo xamante ni si maanaam yow mënoon ngaa dem topp sam jàng topp sa carrière ba yàlla may la li nga bëgg tey kuñ ci jàppate nañ la yóbbu armée loolu bu amee rek yu bëree bëri dina wàññiku ndax ndaw ñu am jot xëy di attaaya nekk ci réseaux sociaux yi di waxtaane la xew Europe ak la xew Angleterre la xew faneen ak faneen loolu buñ ci bëggee jukk lii saafara la ci piquet bi police di yor nañ koy dugal ci koñ yi teg ko fa wàccee seenu ban yoon nekk ci seeni portable bu yàggee lu bëree bëri dina am saafara ndax bu yàggee sax ndaw ñi dana dem nekk ci leneen waaye daal li ñu président li ñu lay ñaan mooy nawetaan yii nga génne ko ci dëkk yi mag yi du ma ne Dakar waaye du ma ne Mbour du ma ne faneen fépp ci Sénégal ci dëkk yi mag nga génne ko parce que lii dafa am ñu ciy am intérêt waa ODCAV bi ci boppam ñoom ñoo ciy gaña ndax xaalis li ñu am ci nawetaan dafa bëri parce que yow bu fekkente ne yow machine nawetaan dafa am par exemple ñu ne Alassane Djigo 50 000 lañ koy luyee yow waa nawetaan bu ñëwee ñu leen koy luyee 20 000 wala 25 000 xam nga information yi am nañ ko bu ko defee nag yow lu jëm ci wàllum ay ticket lañ cay gañe kenn du xam nu mu toll ndax gis nañ ndaw yi juróom-ñetti nit yi faatu woon fii ci Mbour fii may wax yow nii Mbour nawetaan warul woon a am ci Sénégal Matar Ba boobu moo nekkoon ministre des sports booba bañ ko waxee nangu caa wax sax te nawetaan am na booba juróom-ñetti nit faatu nga xam ne ab lamb moo waroon am samedi la mbir mi am tax dañu waroon a xëy Lac de Guiers ak Modou Lo waroon a bëri far lamb ja ñu fomm ko waaw ànd ak lii lépp daal mooy waa ODCAV bi ciy gañe
moo tax nanguñu nawetaan jóge fii ci Sénégal waaye président continue la di leen seetaan rek bis boo xamante ne si maanaam la nga teg nanguñu koo jëfe nag nga jële ko benn yoon ci Sénégal moo bañ fee amati nit ñi dem seet leneen. Mbirum kankuraay moom danañ ci wax moom it ndax kankuraay yoo xamante ne bu nawetaane di indee trouble à l'ordre public ñoom it dañu koy indi nga xam ne période boobu bu jotee fii ci Mbuur may wax ak yow mooy nit ñi duñ amati jàmm voie publique yi dañ koy occupé te buñ tasee yow boo nanguta daw ñu jël li nga yor ba pare da gaañ la ndax gis nañ fi yoo xamante ne si maanaam gis nañ fi yoo xamante ne ci ginnaaw da maanaam dañu naan intercepté nit maanaam taxawloo ko kooko bañ ñu jàmmarloo moom ba gaañ ko ba ñooñu yoon jàpp leen kon nag yow Bassirou Diomaye Faye yow mi nga xam ne président bu Sénégal yow moom yaakaar naa boori Mbuur ak boori Thiès yi yow xam nga leen boo dee seeni culture la ñoom loolu lañ gëm nañ ko yemale ci benn stade wala ci benn terrain wala ci benn bayal ñu yemale ko foofu wax ja jeex waaye trouble di dox ci mbedd yi di yori jaasi di simmeeku di dof doflu yoo def fee war a jeex naa man mii di wax ak yow mas naa tase benn kankura fële ca Pikine kooku sax kenn la maanaam du nit ñi bari mu taxu ci digg mbedd bi mu yaakaar man dama koy teggi man teggiwuma ko dama ko romb jaar parce que ñëwee parce que jotewuñ dara man ak moom mbedd mépp ñu may xool dafa ne daal man mën naa am waa ji dana am problème ak kankura bi mais def ma dara dama ko romb jàll. waaw kon nga xam ne daal moom yàlla na yàlla sàmm waaye gis nga loolu it war nañ cee wax maanaam kankura yooyu war nañ cee wax ak xeeti sumbu gaynde yi xew ci koñ yeeg yenn cant yi nga xam ne jërul yoon ak yu bari baare mbedd yi xewle dara balaa maanaam xewle dara une semaine baare mbedd yi ku feebar bu ko ambulance waroon na jëli benn di yokk say rajo yooyu yëpp dañ ko war a jëli ci miim réew te xam ne réew moom ñëpp ko bokk kon nag lii leen amoon ci li ñuy wax rek ci kankura yi tamit di leen di ziare di leen ñaanal jàmm salaamaaleykum